sénégalais yi bi ñuy jël pouvoir bi ñun bokk na ci liñ leen dig te ci loolu la ñuy xaar mooy cet impératif de justice et de reddition des comptes. nit ñi c'est vrai bu ñu yoree dëkk bi wax nga ko sànq maa ngi lay déglu bi may ñëw nous sommes en train de réussir économiquement à redresser le pays mais imaginez leen situation dëkk bi Sénégal bu fekkee dañ dem ba 2029 et que la question de la justice n'est pas réglée et qu'on ne nous dise pas que nous sommes dans un esprit de revanche xam nga ku nekk ci esprit de revanche bu jëlee dëkk pendant 1 an et que le gouvernement de Macky Sall soit presque intact aujourd'hui Macky Sall bu dee le choix toon mën na jëlaat gouvernement am teg ñoom ñëpp ñu ngi ci biti si nous étions dans la revanche je pense que loolu la ñuy njëkk a def dañuy def ñoom nit ñu def loo leen ñoom ñëpp un séjour carcéral sans fondement loolu mooy revanche mooy nit ki def la nga def ko li mu la def ñoom li ñu def ñun mënuñu leen ko def parce que gëmuñu loolu nous sommes des hommes de droit nous sommes des hommes de droit nous sommes des républicains et li nga xam ne moom la ñu sénégalais yi wóolu mooy yoon mbañ nañ ko ba nit ñëwee dañ ne jubal jubanti nous sommes donc pas dans la revanche donc li indi waxu OFNAC ci kii bi mooy man dama considérer ni il faut tout en travaillant sur les questions économiques tout en redressant le pays il faut de la justice bi il faut que les Sénégalais parce que man dama considérer bokk na ci li may metti man que ceux qui pendant 12 ans ont entraîné ce pays vers les bas-fonds ñi nga xam ne dañ fi indi répression pour lu jeex sonal Sénégalais c'est-à-dire ils nous ont tués ils nous ont réprimés et ils nous ont volé nos deniers c'est-à-dire que nit ki def ko ba pare di plastronner c'est-à-dire di dem ci au niveau des médias mel ni ñu ñuy bokkale man nag loolu day bokk à chaque fois que j'en vois un da ngay gis nit koo xam ne mu leer ni kii bu lépp jaaroon yoon il aurait dû être à ma place à la chambre 48 de Rebeuss mais mu ngi fi di toog sur un plateau di wax ba ñuy jox des conseils en matière de respect des droits di joxe des leçons même de droit des gens qui devaient être derrière les barreaux bëri nañ fi pour man nag un pays ne peut marcher avec autant de criminels dans la rue loolu mënul nekk moo tax ñuy proposer entre autres parce que dañu ne reddition des comptes ñoom ñëpp baax na ñuy réfléchir naan non il faut qu'on règle les problèmes il faut qu'on rende justice reddition des comptes mais loo gis ci àddina y a ce qu'on appelle la stratégie man nag damay réfléchir beaucoup en matière de stratégie comme eux d'ailleurs en son temps bi leen Ousmane Sonko sonale autour de Macky Sall il y avait un certain nombre de conseillers qui lui ont conseillé de mener des rafles systématiques contre les militants de Pastef ce qu'il a fait daf ñu rafler il aurait pu réussir son coup ñu tete l'intelligence de Ousmane Sonko et de tous ceux qui étaient autour de lui je pense que vous en étiez liggéey nañ ci lu bëree bëri Ousmane Sonko nekkee kaso mais l'intelligence ça a été de dire puisque téye nañ ma xaaral ma choisir non pas une personne mais 5 personnes daal di pare benn nit c'est du génie politique loolu moo tax ñoom bi dañuy doon réfléchir il faut qu'on réfléchisse aujourd'hui il y a un certain nombre de choses qu'ils ont pu faire da ngeen di gis fii un DAGE nit koo xam ne normalement écoutez moi je suis inspecteur des impôts buñ ma njattoon tey ne ma boo génnewul 150 millions dem kaso je vais en prison léegi imaginer leen ñoo xam ne man damay jot 2 fois ou 3 fois ñoom li ñuy jot ñoom ñu mën a génne 150 millions d'un coup donc da ngeen di imaginer aujourd'hui ñoom am na lu ñu def loo xam ne nëbb nañ ko et Macky Sall j'ai entendu l'honorable le dire tout à l'heure balaa moo def daf leen a protéger le 9 février alors il a travaillé sur 2 choses dafa njëkk jële fi CREI dindi na ko parce que dafa ni fii dès que je partirai en laissant la CREI la première des choses qu'on fera contre
ma famille politique c'est la CREI parce que moom xam na leen ñoom ñëpp xam nañ ni c'était un système global organisé de prévarication ñoom xam nañ ko te mu dindi CREI alors en enlevant la CREI mu jël l'essence de la CREI c'était l'enrichissement illicite mooy maanaam nga am alal boo xam ne yow munoo wax nit ñi foo ko jëlee nga jékki-jékki rek nekk milliardaire ñu ñëw ne la yow milliard bi foo ko jëlee te yoroon suñu gafaga réew alors bi mu dindee CREI dafa jël la compétence de la CREI parce que créé na parquet financier mënoon na jël compétence en matière d'enrichissement illicite yóbbu ko parquet financier bu ko fa yóbbu woon enrichissement illicite day yomba def dafay yomb trop non il a préféré yóbbu ko OFNAC ba pare et OFNAC la particularité c'est que kuñ fa teg aujourd'hui tu as un mandat kenn du la fa jëlee il a mis là-bas un personnage particulier ku ñëpp xam fii Serigne Bassirou vous pensez que Serigne Bassirou moom dina fi wax ki benn sénégalais ne ko dañ lay poursuivre en matière d'enrichissement illicite mais il n'en fera rien du tout on l'a mis là pour que genre procédure yooyu na ko geler pendant tout son mandat alors donc parquet financier sax bu initier woon quelque chose buy niru enrichissement illicite l'OFNAC a la possibilité de demander qu'on arrête cela donc l'OFNAC aujourd'hui est le siège de l'enrichissement illicite. Tout à fait. Et ki fa nekk aujourd'hui ñi nga xam ne parce que tey li enrichissement illicite li tax mu am solo mooy nit ki mën naa làkkatu def lu ko neex parce que tout n'est pas révélable à partir d'enquête ou d'audit ou de rapport bu ñu juum ci wax ni non rapport bi non man gëwuma rapport yooyu moi je suis fiscaliste en fiscalité noonu lañ ko réglé c'est-à-dire au lieu d'être là à dire que yow nii nga gagné say revenus mais dañuy comparer say revenus dañuy dem rek xool résultat yi yow ba ngay ñëw ci dëkk bi tu avais 100 millions tey tu as 1 milliard wax ñu yow puisque yow normalement boo liggéeyee rek 100 millions ngay am mais noo def ba am 1 milliard loolu mooy enrichissement illicite. C'est ça. Loolu mënu fee nekk dans la configuration actuelle des choses parce que Macky Sall nous a placé ba muy dem la ñu galgal teg fii Sëñ Bassirou donc on a deux possibilités la première c'est de faire une loi de réformer encore parce que moom le 9 février dafa réformer woon soit ñu jël la compétence en matière d'enrichissement illicite yóbbu ko parquet financier et immédiatement on démarre des poursuites loolu bu ñu koy def immédiatement mais le paysage politique sénégalais va changer parce que ñi fi nekk di wax ju bari yëpp c'est des gens qui se sont enrichis de façon illicite. Tout à fait. boo indee loolu dañuy daw xëccoo ji frontières yi parce que ñoom c'est cela leur truc ñoom c'est pas des gens courageux c'est-à-dire que ñoom dañuy def ba ci ñoom sax am na ñoo xam ne avant même que le pouvoir ne finisse daw nañ ñeneen ñi fi toog ils espèrent encore que non ñii peut-être qu'ils ne trouveront pas le moyen de me créer des problèmes mais si jamais on remet en place c'est-à-dire que ñu jël enrichissement illicite yóbbu ko parquet financier dañuy xëccoo frontière yi mais loolu benn la en dehors de ça on peut tout bonnement mais réformer l'OFNAC dissoudre ko gars yi dañuy wax ne man dama bëgg dissoudre moi je vais directement aux choses pour man loolu mooy joxe ay résultats layam comme dit mon ami Damboj du indi résultat day yéex dëkk bi boo ko bëggee yor si tu veux aller de l'avant il faut rendre d'abord de la justice on ne développe pas un pays sans justice mënuñu fee nekk gis ñoo xam ne ñii ils ont posé trop de problèmes à ce pays ñu ne non on va développer le pays en le laissant d'ailleurs ñoom duñu la ci seetaan parce que si vous voyez bien ce que j'appelle l'opposition dérivée c'est des gens qui sont rémunérés à partir de deniers publics li ñu sàcc dañ koy jël dem trouver un ou deux chroniqueurs quelques journalistes mais jox leen ko et en politique tout est perception da ngay liggéey ba sonn ñu dem jox ko benn presse rek ñuy wax ne non affaire bi yéen doxul j'en veux pour preuve le port autonome de Dakar
port autonome de Dakar aujourd'hui mais c'est une catastrophe boo dégloo waa presse bi le port va très bien donc lan la c'est parce que ñoom ils ont les moyens de payer une certaine presse loolu mooy l'opposition dérivée c'est-à-dire que ñoom taxawuñu jàkkaarloog ñun non dañuy jël ay nit fay leen ñooñu jàkkaarloog ñun mais comme l'a dit le président Sonko mais ñooñu ñuy fay effaçons-les bu ñu leen effacé kan la ñuy jàkkaarloog mais la véritable opposition et opposition dégg naa la sànq nga koy wax ñun li neex ci ñun mooy nos principaux opposants mais ont commis des crimes et délits qui à tout moment peuvent les amener vers la prison y compris les nouveaux opposants du ma leen tudd nag les nouveaux opposants les gens le pétard mouillé là mooy ki ma tuddee l'invertébré politique nga xam ni moom Ousmane Sonko lay visé alors que tey jii boo ko joxoon le Mbappé du Pastef wala nga jox ko Lamine Yamal c'est-à-dire le plus jeune d'entre nous bu demoon élection kooku da koy gagné. te pourtant yàgg na ci politique nag moom bi mu commencé politique kenn xamul kañ la mais ils ne peuvent pas réussir en politique parce que comme dit le président Ousmane Sonko la haine ne saurait être le moteur de la politique. yow li lay yëkkati rek mooy bon damaa bañ kii donc lu mu wax rek ku ŋàññi Ousmane Sonko rek tu es d'accord avec lui kooku c'est pas de l'opposition c'est sans sentiment c'est-à-dire que bañuma la man dëkk bee ma ñor c'est un peu ça qu'on fait donc pour en revenir à ça je disais que nous avons une opposition qui est très très intéressante parce que c'est des gens qui sont faciles li ñu Macky Sall doon def mooy maanaam jàpp ñu tëj ñu sans raison ñun on a 1000 raisons pour tous les prendre